waaw grand mu mel ni tey Douzième Nguéné joué na ci benn rôle bu am solo. waaw. loo ci gis. non dama ni gars yi dañoo teg bakkan ndax dañoo dëkku jàmm wàcc ci terrain bëgg a xeex loolu bakkan nga teg parce que kenn ku ci nekk mënoon nañu la dóor sa peine prison mais gars yi xooluñu loolu mais lépp drapeau bee tax de drapeau bee tax. beneen bi de j'ai été témoin ci benn fee bu am ci gare bi sénégalais yi wàcc ñu jël leen enclavé leen ci benn ruq pour bloquer leen ñu bañ a accéder ci salle bi ba match bi jeex ñu leen di soog a bàyyi am na ñoo xam dañoo gedd ñibbi loolu. ñooñu bu teeloon a génn ñu gañe looloo baax lu fi waay def lu ne da ko jàppee ndam la. fépp fu ñu la waay teg di la fa bunu xataal jeex na tey ñun ñooy champion d'Afrique. problème mu billet yi. problème mu billet yi ba tey pays organisateur boo dem ci àdduna moom mooy ëppale li muy am ci biir pays nag boo mënti dem ci àdduna boo organisé final moom mooy ëppale biir mais lii dafa néew li muy dox. est-ce que jarul suñu fédération bi def ci ay jéego pour beneen prochainement. côté fédération bi ñoo xaw a nooy affaire yi warul nooy. parce que alxuraan xoolal dañ ko war di lijjanti teg bakkat comme ñun ni ñuy supporté ñun bi ñuy ñëw fii kenn fay ñu ànd ñëw fédération ànd ñëw kenn dañoo ñëw pour suñu ñu gis ni am na diaspora bi ñoo xam dañoo dagg billet uniquement ñëw jënd 7000 dirham 10 000 dirham pour mën a waaw kon jegesil loolu dama bëgg nga wax. kenn ngi nii. 700 euros. 700 euros. billet la ko jëndee. non jaral na ko parce que moom. yàgg nañ fi di fay